li neex moy am kilifa gu la jox jikkom ma do soxla fo se ganaw na nga muñ da nga xamni yalla lu mu diklé da nako joxe waye ñi wolu wol sen bop sax waxuma la di wolu yalla bul fexé ba ñu déstabiliser motax ada jara baye xel lélé nga sik yalla ta fekk la tax nga sik ko ci ada la delu dafa am crise bu graw bo xamni amna ku mag ci tubab yi waxna ci fan yi biñu koy laaj ban crise mo japp tubab yi muni len crise de mémoire man ku ma san ñew fi laaj ma sénégal ban crise moko japp mani la crise de logique